seede yi nga xamante ni ñenn si mag ñu baax ñi fa tabarakallahu macha allah def nañ ko jëmale ko ci ki nga xamante ni tey mooy jëmm ju tëdd ji ñuy waxtaane di Cheikhul Khadim radiallahu anhu sëñ Bassirou Diouf Lambaye maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar sëñ Gana. jërëjëf ci jataay bi sëñ Khadim macha allah tabaarakallah njàng mi am na solo lool. waaw loolu dafa am sëriñ bi ñoo xam ne dañoo jamononteeg moom ni nga ko waxee am na ñoo xam ne gisante nañu ak moom am na ñoo xam ne sax gisante wuñu ak moom waaye téewul ñu def ay seere jëme ko ci moom la ci ëpp sax day jëm ci boroom xam-xam yu bari yoo xam ne ñii dañoo féete gànnaar waaye ba ci boroom xam-xam yi nga xam ne sax dañoo nekkoon Madinatul Munawwara nga xam ne bari na ci mbind yoo xam ne ay seere doon ñoom nekk ci ñoom boo xooloon tey ku mel ni Cheikh Sidi Mouhamad bun Cheikh Sidi El Kabir nga xam ne doyoon na ca rek xam nga gànnaar moom day béréb boo xam ne borom mi xam-xam fa nekk yoo xam ne li sëñ bi daan wax ne ku fexe ba mucc ci jayub kajoor ak pexem tubaab bi ak laaji gànnaar rek jàmbaar nga te sëñ bu géej yooyu yëpp xuus na ko moom xam na ne kajoor xuus na ci waaye nasaraan bi xuus na ci laaju naar yi it mucc na ci ndax naar yi moom boo leen laaj ci gànnaar ki leen gënoon a jommal mooy Cheikhul Khadim ndax xam-xam lañ am waaye xam-xam boobu it ca la doxalante ak ñoom ci melokaan yooyu bokk na Cheikh Sidiya melokaan yu mu am ci xam-xam ak ragal yàlla waaye doon na doy rek ba mu ne a Cheikhu Ahmadu ni'matun awlaaha hadihi alxalaaqi kullaha mawlaaha falhamdulillahi alladi naamaahu la yastati ibaadu ihsaahu wax ne jëmmi sëñ bi ci boppam xéewalug yàlla la nga xam ne niama la muy xéewalug yàlla la xéewalug yàlla la goo xam ne it daj na mbindeef yépp mu ne kon sant ci xéewalug yàlla gi moo war ndax ab jaam mënta peeg xéewalug yàlla te Sëriñ Tuubaa xéewalug yàlla la borom bi subhanahu wa taala waaye mu tagg ko ci melo yu yéeme nag moo xam ne sëriñ bi de laa taxjubul asbaabu anhu xaqiqatan intaha fi zulamatiha mantaha mooy sëñ bi ci boppam daawul mbir mu ñëw maanaam dara du xew rek mu ne diwa wala dara xew rek mu ne bu ma defoon nangam mu ne déedéet moom du def loolu yarda isa jaratil umur musallima ilman bi anna ilahu ajrahu nee na lépp lu xew rek day xam ne yàlla nga xam ne moom du day nongu ne dogalub yàlla nee na loolu Cheikh Sidi nee na bokk na ci mbirum Serigne Touba nga xam ne lu xew ak lu mën a doon wàcc ci kawam it day xam ne dogalub yàlla mu ne mooy ki nga xam ne it ñëpp seere nañ ci nekk gi nekk ku baax waaye it dafa bokk ci farataam jariñ nit ñi da ko defoon muy farata nee na Serigne Touba dafa defoon jariñ nit ñi muy farata ci moom mu ne bokk na ci it jëmmi sëriñ bi ci boppam nee na ku koy wutal moroom noo koy wute mu ne ndax waxal yessi yu man xamuhu bas lu maalihi wa man xamuhu fii jamax yi waxtinaa yi ki nga xam ne lu mu am denc ak ki nga xam ne lu mu am joxe nee na ñooñu ni ñuy dende te sëñ bi moom du denc lu mu am joxe mu ne mooy koo xam ne it lépp ida maxtawat yow man xanaatiru kaf yi te xasaman afuna yow ma tiwaayi maanaam lu tege ci téng yi rek mu séddale ko way xaaraan nga xam ne way laaj nga xam ne alal ju dul jeex booy seet tab bi gën a tab mooy sëriñ bi nga xam ne moom dawul denc dara maanaam tab gi newoon ci moom lu mu yor joxe lu xam nga tab googu moo feeñ ba ci ni muy séddalee cëri seex yi ak mag ñi cërub yàlla yi am la leen di sédd tabe kay weesuwul di séddale cëru yàlla sédd la ngay sédd ndax tey ku mu gërëm seexal la dañ lay sukkal di la raamal di la liggéeyal di la jox addiya di wéyoo saw san te loolu moom moo ko liggéey ba yàlla jox ko xam nga sëñ Tuubaa amul koo xam ne dañ naan bu toon moom sëñ bi li mu yor du am mais bu sëñ bi moom moo yor loolu ku ko amutoon li nga am du am mais ci biir seede yooyu ndax Cheikh Rafal am na lu mu seede ci sëriñ bi ak maam Cheikh Issa Diène waaw xam nga sëñ bi moom boroom xam-xam yi ma lay wax ni seeree dinaa ci ñëw maami Moudou Fall dinaa ci ñëw léegi ci ñoom ci ndax bu ma ñëwee ci ñenn ci waa réew mi dinaa ci wax dara Cheikh Sidi dafa jeexale lu am solo ci Sidi Baba muy wa maa aybuhu ila abad rabbihi wa nafur wara fi subhi wa masaa'i nee na sëñ Tuuba amul ayib bu fekkoon am na ayibam mooy jariñ bindeef yi ci suba yi ak ngoon yi ak jaamu yàlla boromam
koo xam ne jaamu yàlla ak jariñ nit ñi ci suba yi ak ngoon yi. ku ñuy wax Yuusuf ibn Ismaïl an-Nabahani. Yusuf an-Nabahani. moo taalif jaami karamatul awliya. Abdul Karam tabi Nabahani gisante wut ak sëñ bi ci Zaïr. waaye délégation bi si ñett ñi sëñ Tuubaa jëkk a yónni Makka jaaroon nañ ci Liban ci an-Nabahani. xam nga sëñ bi demul Makka nag am na ngànt waaye bi mu nekkee Njaaréem yónnee nañ ñu demal ko Makka. waaye Nabahani dafa doon borom xam-xam bu yéeme doonoon koo xam ne dafa laaj dugg xalwa laaj suñu borom ndax yonent bi lim ko tagg am na ñu ko tagg lu toll noonu. ne ñu xamal ko ne ko ku ñuy wax Ahmadou Bamba kenn jotul asakam ci tagg ko. boo demee ci karaamatu Cheikh Ibn Ahmadul Miski nee na bi mu nekkee Liban dafa am jafe-jafe xaalis yàlla dindil kiiraay yi sëñ bi yónnee ko addi yu bari moom an-Nabahani moo tax mu tagg ko nag te boobu sëñ baa ngi Njaaréem mu ne xaw a njaareemu uluman lil ilahi wa fadlan la yamunu fadlu xayri mamnun. te mosuñu gisee. xawal xadima la si lawlaahu ma sujidat alal jibaahi walam tuqra bihi noonu. inam ra at faatahul muxtaaru min mudar wa faatu xaadim muxtaari maxbul. Seexul Xadim. nee na sëñ Tuubaa moom bu doon ak moom gaa yi su jootul duñ jàng alxuraan. nee na bu dul loolu daal na képp ku yonent bi raw nga xoolee ba sëñ Tuubaa raw la ab dof nga. loolu an-Nabahani moo wax loolu nga xam ne mbind la mu leer. am na ku ñu Muhammadu Taslimu Saani at-Tubawi nga xam ne ci borom xam-xam yi mag yi nekkoon Guinée Conakry ci la bokk nga xam ne ci sëti Cheikh Alhaji Saloum Diaby ci la bokk nga xam ne moo sos dëkk ba ñuy wax Touba ca Guinée ci 1815 moom it yónnee na xasida goo xam ne sëñ bi Njaaréem gisante wut ak sëñ bi waaye da ko yónnee ak xasida di ci tagg sëñ minni salaamun ila man siituhu bahara bi zuhdi wa diini fil amsaari wastahara maa ngi jëme nuyoo boo xam ne ci ka nga xam ne aw turam lu siiw la ci lan la siiwee bu zuhdi wa diin ci dëddu adduna ak diine la siiwee ci gox yépp sayxun taqiyun zarifun sayidun wariun badru zaman imaamu malja al fuqara sang bu ragal yàlla baa ngi noonu ku sàmmkaa ngi noonu jantub jamono weeru jamono ngi noonu mooy imaam ba mooy wéeruwaay yooyu ñàkkee mu Sëriñ Tuubaa nuurul bilaad mazilul jahli ma sadaf anil xulubi raisul xurri wal kubara nee na Sëriñ Tuubaa moomee ca Njaaréem gisuma ko de waaye mooy leerug réew yi mooy dindi ak lëndëm ci xol yi moo jiite sang yi ak gaa yu baax yi Sëriñ Tuubaa jiite wut ay como yi déedéet wa huwa raisul awliya wa imaamul asfiya wa waarisun lil atqiya wal ulama al xudama ñooñu la jiitewul ñi ay nii de déedéet xam nga mën a football yëggul ci gañe match boo bokkul. mënul nekk de moom. match boo duggul boo bokkul mënoo caa gañe mooy sëñ bi am na ñooñ fa mu nekkuñu fa moo tax yooyu da ngay xam ne mooy fi mu classé wu bokkul match boo bokkul moom mënoo caa gañe waaw loolu mat naa xam mais ñi xam yëf yi nag ñoom ñooy doxe noonu. mu ne kooku kat shawqi ilayhi tawqaani lu ru'yatihi yasdaadu wal hubbu fi taamil qad jahara man lii bi luqyaanihi man lii bi soxbatihi man lii bi ru'yatihi waccal yox julu xamara aka ma ko bëgg a gis ay waay ku may dimbale ba ma gis ko borom xam kanam ba nga xam ne bu nee tëll mooy raw weer. Oustaz Pape xamoo taar bu nekkoon ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam sëñ bi da koo doon moo gënoon rafet ñëpp. mais ku amoon taxawaay la ndax man photo bii nu mujjee génn ñu ni mooma sëriñ bi ku am taxawaay la. maanaam gàttul njoolut dafa diggu doom rëyut tuuti ana photo bi xeesut ñuul. sëñ Moussa Ka misaal na ko da daan muuru yor yetti kaala yuy joor raawan yaa ngi ko daan féete wàllu nday joor bu muuraay gënee lamset si kii ma ne laas desaf la rouge moo ko jekk ay faas xeesut ba ne pecc fa fuddi aw ñuul yaram waa ko tax mel ni jaani ngooloon fita waa gën a rëy mel ni Abdou Jàmbaar xàmmeewul capitaine wuru yi soldat loo baax baax boo ne ko jàkk xam ne moo la gën loo baax baax boo ne ko jàkk xam ne moo la gën faalewul capitaine wuru yi soldat ci kun lay téléphone xaw ma rew na dépêche xolam baa gën a leer lampe mun jafal mees ni mu meloon ci taar mel ko ci fit mel ko ci njàmbaar nga xam ne bu nee bëreet buy dox day tenk du fataxi du téel ndànk lay tenk te booy daw doo ko toppee doo ko jot du gestu lu yëngu bari buy wëlbatu ko jëmm jëpp la naan warañ wax bu mu baat bu mu wax baamtu ko bu ne allahu akbar dënn bay riir iyyaaka na'budu nga ne asamaan si day wàcc loo baax boo ne ko jàkk xam ne mooy waaj
waaye wa dax ku yesi salaam sëñ Moussa Ka nee na lu mu lëndëm lëndëm bu ne kàng muuñ day mel ni funtaal lampi patafoor sikk jël di sotti ku wet gu nekk muy leer si desi leeraay baag taar baag jekkaay ba kenn melut ni daam jib ju jekk ja bu ne kàng nga bég bu ne la jàkk nga jàpp ne gët yëpp kanam yëpp gët la bu lam salee nga jàpp ne lépp karaw la sëñ Moussa Ka ne day saf ngóorus naar rasul lay lay junj ci nuru gum ko nuru day saf ngóorus naar waaw nga xam ne ni mu mel ci melokaan ak bind beeg mat gi noonu mu mel moom sëriñ bi nga xam ne melokaan yu mat yooyu yëpp da koo dajale moo tax kii ne bu kanam nga nee tëll mooy raw weer mais sëñ Gana ñi nga may wax nag biti réew bi la mais waa réew mi ndax wax waxtu waa ngay dem parce que bu ma la toppee ci biti réew mi ñu ko wax ñi seede ci moom kenn xamul nu mu toll waaw waa réew mi xam nga sëñ bi Oustaz Pam ba léegi mënuñu koo waxtaane ci ay plateau mais géej la waaw moo tax ngi ñëw masol ñu rek mënee su ko waxtaan ci plateau mais waa réew mi li ñu seede ci moom waa réew mi du jeex shahadat yoo xam ne fu ne nga koy tàmbalee boo demee ci Alaaji Malik Si da nga ko cay fekk boo demee ca Abu Nuama al-Kunti yi da nga ko cay fekk boo demee ci mag ñi nekk ci biir réew mi xam nga mag ñi nag li tax mu wute woon ak yeneen yi ñoom dañoo nawante woon wax naa la léegi nawante googu ñu nawante ak xamante googu ñu xamante ci yàlla ak bëggante googu loolu la taxoon ñuy misaal loolu tàmbaleel ci rek Baye Xaadi ma jaxate kala Baye Xaadi ku ne xam na ne boo koy misaal da ngay wax ne ab mujahid bu kawee la woon boroom xam-xam bu rëy la woon boo xam ne jàngal nañu bari mooy way juru sëñ Bay Jaxate Baye Xaadi ma jaxate kala xanaa minni li Ahmada Bamba atarika naasi xayral ilaahi fa am sax sayida naas ko ci Ahmadou Bamba mi nga xam ne dafa bàyyi fàtte ku dul yàlla ba yàlla def ko muy sangum ñëpp na man jan maladan mafaran mawilan wazara ma walahum fi xululi bu si wal baas Baye Xaadi nee na boo bëggee mucc baa nga raw baa nga xettaliku nee na demal seeti Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul Cheikh Saadu bi lu bari la wax ci sëñ bi waaye doy na rek xalafa zamanu la yatiyanna bi mislihi xani seet yaminu ko yaa zamanu fa kaffiri adduna giñ nga ne da nga indi ku mel ni sëñ Tuubaa kafaaraal ku mel ni sëñ Tuubaa duutu ñëw hors classe hors série benn marque mooy daam dégguma li nga wax de hors classe hors série benn marque mooy daam xam nga fu mu ko jëlee ci tagg waaja sallallahu alayhi wa sallam matxu nabiyil muntaqa rasulullahi rek la kenn xamul lu mu nee na tagg goo ma koy taggale wommatal na ma loo xam ne ku mel ni man kenn du ko gis adduna kenn du ko gis àlaxira kon bu nee sëñ bi kenn la ci ak beru man nga koo natt moo tax yàlla dafa ber sëñ bi ci def ko ni mu def misaalum Serigne Touba musul am ginnaaw nabi te ab xarnu dootul am ku dend ak Serigne Touba ginnaaw rasulullaay nee na misaalum Serigne Touba musul am ginnaaw nabi xam nga bu ñu waxtaanee ci lu logique rek lu neex a dégg lii ma nettali fii ci ab nattoo ku daj koo xam ku ko daj gisoo ko di kon kay da nga naan amul morom ay gëstukat ngeen borom yi xam-xam ngeen ay jàngkat ngeen ay nit ñu baax ngeen jàng ngeen alxuraan ay jullit ngeen waaye koo leen xam ku jaar fii ku ñu def nii kon kay mën nga caa wax ne kon sëñ Touba kenn la bu ñu nee li mu bind ku ko bind amul ah dafa am benn naaru gànnaar nee na sëñ Touba li may yéem ci moom wilaaya gi xam-xam bi teggin yi nee na wilaaya gi moom damaa wóor xam-xam bi fi gaa yi jamaje fa la sëñ Touba jàlle nee na teggin yi am diggante ak boromam nag loolu ma ci yéem kon borom xam-xam yi réew mi ku mel ni Cheikh Saadu bi cër bi mu am nga xam ne moom sëñ Touba buy wax ci moom xoolal lu ko sëñ Touba di wax ba mu ko bindee lettre sëñ Touba da ko to radadna ila man siitu qablu daara wa fi lxiini tasliman yuniru daara salaamun ala sayxi suyuqi ladi lahu maqaamun rafi wala selu yo baara sëñ bee ko bind loolu na sayxu suyuq la sëriñ si mooy Cheikh Saadu bi sëñ Touba nungul ko cër boobu mu am waaye moom nee na adduna yow boo nee da nga indi ko mel ni sëñ Touba loolu amut moo tax sëñ Pape mag ñi ñoo baax gis nga ñëpp a yem foo ko dégg am na koo mere maanaam cër yi bokkul daal ku nekk waaw ñëpp a yem foo ko déggee yi moo gën a raar ñii dañuy gëlantu yëg boromam ndaxam ji waay
jikkoy yonen lalambo mu ni fule lim ngëneelam yeeg boromam fu ni raasiti waaju mel ni mi mbër wayaf na ca kaw te diis na ca biir boromam fu ni raasiti jant bu dem ba njaloor tey leeral yépp gox di kenul boromam fu ni raaseeti kok bu juga dugeesoo day romb dërëm ya jëm ca mbirum boromam fu ni raaseeti kuy fab alxuraan ji di def ci taax di taalif ngir boromam fu ne raaseeti kuy gisaalu badirin di ànd ak ñoom tidde yaaleeg boromam fu ne raaseeti waajoo xam ni fu mu teew ku wopp mu faj ku dee mu yëgal boromam ku bañ bi xutbu bay raasi moromam du gis bu ni mel ci ji jamonoy boromam gisee fu ko waawoon ci gaay wil ca baawoon te xanu yi ni jubit du ci ñëw moromam gisee fu ko woon ci gaay wil ca baawoon te xanu yi ni jubit du ci ñëw moromam ku weddi ba tax nga bëgg ne maay moromam na def li mu def te wax li mu wax boromam te dox li mu dox ci réewi ga bongo kongo ci ay noonam te fekku fi moromam te sàkk ku mel ni Seyxi Ibra Faati wa Ahmadu Ndumbe ak lamp boromam te sàkk ku mel ni Seyxi Abdurahmaan Lo ku juddu ci Mbàkke moo la xamal boromam te sàkk ku lakk jagleek Seydil Muxtaar ka dem ba siyaare yonen moo ki doomam te seexal kem li Seyxi Bamba seexal te sellal seeni xol ba ñu xam boromam te sàkkal leeni mbooloo faw yuy jëf te tàggat leen ba duñu mën a mooy boromam te kat na saqa liggéeyal ngeen ji yonnen te bum tere muy taxaw faratay boromam te duutu nelaw te day daw soxna yamam di daw seytaane tey wéet ak boromam te bum yokkat te bum jënnal la muy jëf te bum gistal ci jëf na ragal boromam te bum diingat sëriñ si te bum fayantoo te bum big ngir ka koy gottil moromam te bum xasi nit te bum jëw bum rambaajit te bum fen bum dokkuk mbokkuk moromam te day xam mbooti xol di xam baatinam nit di safaray rag di xalam boromam te bum digle ka aaye ci wàllu bakkan di woo te ca kaw te biir ba gisul boromam liggéey lim doy na liggéey lim doy na liggéey lim doy na waaw yow Musa taxawlul ba tey jotoo góowalu mat asakay boromam ku dégg ñu jàng woy wi nang ma ñaanal maam ngërëmam tasax fi ba xam boromam te def ge walam bu koy way feek ba ba may dee te wax ju ma wax mu saf ko te saf boromam ku bëgg di mbar me lay bàmbaay ngi seetal ku mel ni mooy donoy xutbu boromam
yaa fi sax bijjinum ñu rëy ñetta daanoo ku du yow daana daane yaa am diine yaa fi na duru ya weddi yàlla te xeexoo ku du yow daana tuura dama keceene yaa fi matu xutbu mat fi xaw si diyaalim di xadimi rasuli fardi amini yaa defar tooñ yanu tooñoon ne yaay taa ne yaay donay yaasini Seyxul Xadim bayub Sëriñ Saalihu Sëriñ Saalihu def leen nii nu magal Sëriñ Saalihu Sëriñ Saalihu Sëriñ Saalihu